waaw sëñ Mor ñu ngi leen di baax di la siyaare alhamdulilah waaw xam nga askanu wolof askanu pulaar askanu séeréer ak askanu mandeng askanu jola ñooñu ñoo dëkk Sénégal waaye xam nga wolof day yàgg nekk ay bañkat ndax yilif leen du yomb ay bañkat la ñu woon te it yàlla dana nekkoon ni ay woroomi xel lañ te it xam nga Fuuta ñoom ñoo fa njëkk dëkk wolof ni ko Cheikh Anta Diop andee mi ngi cosaanoo Égypte mu wàcc ci ñëw Soudan mooy fi ñuy wax Nuba mooy sud Soudan jamono yi même Yoro Jaw ku ñuy wax Yoro Jaw andi na ko ci Patalame moom la ñuy wax pat lay muus arab naa ko bat lay muus Patalame jamono yooyu mooy jamono yi Alexandre le Grand ñëwee Égypte te tabax foofee Alexandrie boobu la xeet yi commencé nag di tuxu ñëw nañ Sud Soudan boo ñëwee Sud Soudan fii ñuy wax Sud Soudan tey nga xam ne jotuñ koo soppi xam nga bu dee Soudan du Nord moom arabe yi dugg nañ ko ba soppi ko waaye Sud Soudan nga xam ne ba léegi seen couleur yaram lañ yore ak seeni làkk seeni tur ba léegi moom soppeeku wuñ day gis sant yi nga xam ne am Sénégal day am foofa ak yenn tur yi am Sénégal day am foofa loolu nag da ngay gis ne jamono yi day dem ba mu yàgg mu nekk ay wàgg bu dee Imam Yoro Jaw day wax ne si immigration la xëy na ay wàgg lañ def bu ñuy dee ba mu yàgg ñee dem bu ñee dee ba mu yàgg ñee dem waaw xam nga dañuy wax ne ñu njëkk a dem mooy mandeng yi ñu njëkk a tuxu après wolof yi tuxu séeréer yi tuxu pulaar yi tuxu pulaar yi mën nga daanaka ñëw mujj ñëw ci immigration yooyu moo tax fi ñuy wax tekkuruur wolof yi moo fa jiitu xam nga mandeng yi li ci ëpp yow ñu accès côté Mauritanie googu lañ dëkkee ak côté Mali diggante ñaari fleuve yi fleuve Sénégal ak fleuve Niger ñoom foofee lañ dëkkee woon waaye wolof yi nag dañoo wàcc ci dugg biir Mauritanie daal dugg biir Sénégal continuer ba niñ ñëwee ci Saalum ak côté yi yëpp ay Kajoor ak Bawol yëpp rek ba Dakar te it da ngay gis ne wolof yi fi ñu dëkk ci Sénégal point stratégique bu am solo la maanaam dañoo jóge ci nord bi ay Tekruur ak Waalo gannaaw bi ñu jógee Mauritanie wala gannaaw bi ñu jógee Égypte jaar Soudan topp désert bi di ñëw ba ak si Mauritanie dugg ci Tekruur ak Waalo léegi nag jóge foofa nag di dugg Jolof dugg Kajoor ak Bawol ba Saalum yëpp dangay gis ne xeet yi fañ fa fekkoon yëpp dañ leen a wolofisé langue nag noonu lay doxee ñi linguiste wàllu langue dafa am famille am ñoo xam ne ni ñoo bokk benn cosaan waaw comme wolof séeréer pulaar mandeng ñu ñoo bokk cosaan waaw ñu ngi bokk ci Niger Congo mi ngi mel ni comme français espagnol portugais ak italien ñu ngi bokk ci latin mi ngi bokk ci indo-européen waaw mi ngi mel ni comme arabe rek arabe mi ngi bokk ci langue simite am na langue yu mbokkat léegi nag langue yooyu nag langue yu xeetoo dañuy xeex seen biir maanaam dañuy jël di joxe langue day jël di joxe day cosaanoo fenn jël xeet wi nga làkk wi nga xam ne moom la dendeel di jël ci moom waaye day joxe ci moom loolu moo tax nga gis ko sant Jeng nekk séeréer nga gis ko sant Jeng nekk pulaar nga gis ko sant Jeng nekk wolof lu moo koy waral ndax langue yi dañuy jëlante seen biir comme nga gis ku mel ni ko sant Ngom mu nekk fee séeréer nekk fee wolof nekk fee pulaar te ku ne xam na ne Ngom ci cosaanam dëgg séeréer la waaye Jeng cosaanam wolof la léegi noonu nga koy toppe nga gis ko sant Jóob
dem ci dëkkab séeréer ndax sant moom xam nga day tuxu sant day tuxu da ngay sant Jóob dem ci dëkkab séeréer takk ko soxna soosee mooy jox doomam bu amee doom doo ko jox aw làkkam bu defee muy làkk séeréer teewul nag moo sant Jóob loolaa waral nga gis ku sant Faal ak ku sant Jang ak ku sant yëpp di sant def làkk séeréer day am sant Mbóoj wolof la sant di làkk séeréer loolu moo koy waral mooy langue yi dañuy jël di joxe langue yi dañuy xeex seen biir yeneen wolof ci tuuti am na benn pulaar moo ko ma sa wax nee naa ko yéen gis nga seen langue wi bu ngeen yéexee tuuti day dem ba wolof dina koy lekk wolof langue dañuy lekkante dañuy xeex seen biir loolu wàllu linguiste langue nag wàllu linguiste rek yor naa ci ay téere yu bëree bëri ci wàllu langue yi def naa ci ay waxtaan sax xam naa ñoo ko xoolee mën naa la ko yónnee ci wàllu langue yi naa ci waxtaan yu bëree bëri wàllu langue yi dañuy xeex seen biir moo tax nga gis bépp langue yoo xam ne dañoo xeetoo langue bu ëpp doole day jël langue yooyu yóbbu ci biiram moo tax nga gis Sénégal fi nekk ni wolof daa dominé langue yëpp yi fi nekk yëpp da leen a dominé lu ko waral mooy da leen a ëpp culture langue bu ëpp culture donte langue bu néew la maanaam ña koy wax dañoo néew dañuy dem ba langue yooyu day dominé langue yi maanaam wolof bëriwutoon daa tuuti woon waaye dafa jël xeet yi di dugal ci biiram di dugal ci biiram ba dominé waaye day nekk 53% ane boo xaajee Sénégal tegaat ci ñett wala mooy langue wolof 53% la loolu nag langue noonu lay doxee parce que langue yi dañuy jël di doxe ni nga ko waxee ci wàllu ni nga ko waxee ci nooru Afrique bi waaw amancé xëy ñoo yàgg waaw xam nga Mauritanie moo nekk Maroc tey Mauritanie la ñu daa wooyee moo tax sax bi ko Romain nangoo dañ ko tuddee Mauritanie ak Qaysariya Mauritanie Tanger dañ ko dagg def ko ñaari xaaj waaw bu dee fii Algérie nekk moo tudd Numidia Libye moom suñu dëkk moo nekkoon Libye nag moom yàgg la moom it yàgg la ñoo pharaon yi doon nañ xeex nañ xeex yàgg pharaon yi ak maanaam Égypte antique ak Libye moom yàgg nañoo xeex yi métti waaw foofu dañuy gis ne ñoom xeexuñ fekk ci waaye li ko waral mooy xam nga ñu suuf si bindoo suuf si fii ci Afrique maanaam fi la jant bi tàppe waaw xam nga jant bi dafay tàppe mooy xattul istiwa yi fi jant bi tàppe léegi foofu lu ko jege rek day tàng jër léegi nag looy gën di dem ci noor bi nag foofu day sedd bii looy gën a dem ci sud bi foofu day sedd bii loolu moo waral nag boo gisee réewi Europe yi ak réewi Europe yi di sedd mooy dañoo nekk ci nord bi moo tax li féete ci nord bi loolu gën a nekk nord soo xoolee côté Norvège côté Russie côté Angleterre foofu mooy gën a sedd lu la gën a féete nord rek mooy gën a sedd boo continuer it lu gën a féete sud foofu day sedd digg bi nag mooy tàng ndax foofu fi la jant bi tàppe waaw moo tax ñaa xatul istiwa yi mooy fii digg suuf si fii ci Afrique la bokk moo tax Afrique di tàng léegi nag tàngaay wi nag mooy andi mélanine ak vitamine D léegi yooyu nag mooy andi mélanine boobu nag mooy tax nit ñi seen couleur yi di ñuul ndax jant bi tàngaay bi li muy dégagé ci ay xeeti microbe ak yooyu il faut defar ay mélanine yoo xam ñoo koy mën a dékku ba nga xam ne léegi boo gisee puune yi ñi nga xam ne ñoo nekk ay puune mélanine lañ amut maanaam tey jii bu fekkoon ne da ngay peinture sa kër day blanc waaye la nga cee sotti bëgg couleur ba changé loolee mooy mélanine moom mélanine nag ku la gën a manqué mélanine nag moo lay gën a xees waaye ku la ëpp mélanine moo lay gën a ñuul waaw ku la ëpp mélanine rek moo lay gën a ñuul loolu moo andi ñuul xeesaay yooyu loolu moo ko andi moo tax Afrique ñi fi féete ci nord bi dañuy gën a ñuul ñi nga xam ne ni maanaam dañuy xeereer waaye boo par rapport ak tubaab yi ci Europe dañuy xees loolu boo jëlee ca kaw nag dafay Norvège ak dafay Angleterre yooyu dañuy gis ñoom ñooy gën a xees dañuy dem daanaka dañuy weex tàll côté Russie dañuy weex tàll ndax li ko waral foofu dafa gën a sedd li muy tàng bëriwul seddaay baa koy waral loolu couleur yi loolu moo koy soppi loolu mooy soppi couleur yi moo tax wàllu langue di ko jàngat lu am solo la langue dafa am solo langue yi dañuy xeex seen biir ku mën sa morom nag daal di koy jël dugal ci biiram
waaw xam nga langue buñ la waxee ne langue yi dañuy xeex seen biir loolu ñi linguiste yi ñoo ko wax linguiste yi na te ma jox la ko ci arab mu leer ci yow arab dafa am mi ngi bokk ci langue simite al lughat samiya léegi arab ak ashur ak arame akat ak këldaan ak phénicien yi kanaan yi hébreu arab ñu ñoo bokk benn cosaan ñu bokk ci langue simite am na làkku xaam làkku afro asiatique làkku xaam làkku Égypte bu njëkk ba làkku Nuba mooy Soudan làkku Amazigh mooy nord Afrique bi ñooñu mooy langue afro asiatique ñoo bokk cosaan langue yooyu ni ko boroom xam-xam yi andee fi ne boo xoolee arab lekk na leen ñoom ñëpp langue yi ma lim nii daanaka langue Amazigh daanaka yaatoo tut arab lekk na ko langue Égypte bu njëkk ba amatut jeex na langue Nuba bëreetut ñu koy làkk rek mooy côté Sud Soudan langue ay arameek phénicien kanaan yooyu yëpp amatul jeex na làkku hébreu rek moo fa des ak làkku arab te làkku hébreu li tax arab dominé wu ko mooy hébreu mooy juif yi dañoo tëju nanguñoo dugg maanaam dañoo tëju ñaareel bayit mooy seen langue dafa am culture langue bu am culture langue xam-xam la ndax yonent yi bëree daa génn ci ñoom ndax seen làkku déewut waaye yeneen làkk yëpp arab lekk na ko yoo joxale beneen misaal ci bépp langue boo xam ne xeetowu leen pour nga lekk ko du yomb maanaam langue boobu pour mu lekk ko dominer ko lekk ko du yomb ci misaal rek làkku perse pourtant ni arab yi colonisé maanaam ni arab yi ilifé woon Égypte ak Palestine ak Irak dëkk yu yëpp ni ko arab yi yilifoon noonu la yilifoon perse yi ak afghan yi ak Pakistan yëpp dañu leen yilifoon ak Ouzbékistan Turkménistan Tadjikistan Kyrgyzstan dëkk yooyu yëpp arab yi dañu leen yilifoon lu tax làkku arab yi amu fa doole mooy dañoo bokkut seen làkk yi bokkuñ cosaan maanaam bokkuñ benn famille perse mi ngi bokk ci indo-européen moo afghan yi ñoo bokk cosaan ak Pakistan yi ñoom ñëpp ñu ngi bokk ci indo-européen waaye Turkménistan Tadjikistan Kyrgyzstan Ouzbékistan dëkk yooyu ñu ngi bokk ci tawraniya mooy awral awtaiya mooy ñu ay turc lañ làkku turc la léegi làkk yooyu arab mënul leen dara ndax bokkuñ cosaan langue yi bokku cosaan mën nañoo xeex seen biir ba benn làkk dominé meneen morom ma waaw benn làkk bi dominé meneen morom ma moo tax dañuy xeex seen biir ku ëpp sa morom nag mën nga koo nangu maanaam boo ko ëppee ci culture làkk wu am culture boo xamee nii làkk culture la mën naa nangu yeneen làkk yi looloo ko waral moo tax nga gis arab nangu làkk yooyu yëpp fii nga xam ne fii la réewi arab yi nekk jamono bi nga gis ne arab diggante bu gàtt la woon maanaam fi mu nekkoon mooy jasiiratul arabiya ak yaman diggante bu fu moo nekkoon réewi arab yi waaye xool léegi réewi arab yi dikk na ba Mauritanie waaw te arab yi ñi fi nekkoon ñëpp ci yeneen xeet yëpp dominé na leen dugal ci biiram def leen ay arab loolu langue yi ni ñuy xeexee dañuy xeex seen biir boo ko jëlee ci latin fu maanaam ci benn digal bu gàtt la nekkoon rek ci Italie fii Rome nekk nii foofu la nekkoon ci nooru Italie bi ñu ngi doon làkk culte sud bi ñu ngi làkk grec léegi latin jël na grec yi nekkoon ci sud Italie dugal ci biiram def leen latin jël ñu newoon ci nooru Italie bi mooy ci montagne Alpes def leen ay latin daal di dugg biir France jamono Jules César def leen ay latin
daa dem ci Portugal ak Espagne fi ñu nekk mu def leen ay latin ñooñu ñëpp foofu yëpp dëkki Gaulois lañ maanaam Gaule wala Celtique xeetu Celtique ñoo fa dëkkoon mu def leen ay latin nga xam ne léegi làkku Celtique wi làkku wu dem na ba làkku latin bi da koo lekk daanaka amatul doole nga xam ne kon làkku latin woowu moom it daa dem ba mu yàgg mu daal di dee ndax làkk day jur ay doom ànd ak ay doom di dund ba mu yàgg moom mu dee maanaam comme tey ci misaal rek mu la joxe benn misaal mooy làkk comme nit la waaye yaay joo xam ne nii dafa jur ay doom léegi doom yooyu nag mu yaay ji mën naa dem mu yàgg moom ay fanam jeex mu daal di dee léegi doom yee di dund waaw lu làkk nu lay def léegi nag làkk woo gis rek ay mbooloo seq ko ay mu nekk ay làkk dañoo bokk benn ndey ju leen jur ndey jooju nag mën naa dem yàgg ndey ja daal dee doom yi di dund ci misaal latin fi ne dee na waaye français mi ngi dund espagnol ak portugais ak italien yooyu ñu ngi dund ak catalan yi ñu ngi dund pourtant ñooñu latin moo leen jur noonu la boo demee ci slav yi noonu la slav côté russe ak yooyu noonu la maanaam làkku russe beeg làkku yu bëree bëri dëkk yi ngi ay slav lañ maanaam pays Balkan yi mooy Serbe ak Biélorussie Ukraine Russie Pologne dëkk yi ñoo bokk cosaan ñoom ñëpp ay slav lañ waaye seen làkk yi day dem ba wuute ba duñ déggante noonu la mel léegi nag bu dee ci Sénégal làkk yi dañoo xeetoo bokk cosaan daal bi ñu bokkee cosaan làkku ëpp sa morom doole da koy nangu da koy domee maanaam jël ñene ci weneen làkk dugal ci boppam mooy li ma la waxoon léegi nga gis ndax làkk yi dañuy weccoo làkk day jël di joxe day ci misaal ma jox la misaal ci sant Jeng gis Jeng da ngay dem fekk ko ci pulaar fekk ko ci séeréer fekk ko ci wolof waaw nga jël faal noonu nga jël ngom noonu kon sant yi li ko waral mooy aw làkk woo gis làkk wooy day jël di joxe day jël andi feneen dugal ci boppam waaye nag day jël ci moom it waaw ndax loolu mooy tax làkk yu dox bépp làkk wu tëju nangut a joxe nangut a génne nangut a jël nangut a joxe daa tëju rek yem ci boppam làkk woowu day dee day dem yàgg day dee ndax du avancé boo gisee làkku anglais di dox di dem loolu la dafa nangoo encaissé day jël ba noppi day joxe loolu tax day avancé day dem pourtant làkku anglais yàggut te gis nga mooy première làkk ci àdduna bi jamono bi waaw li ko waral mooy daa am yeneen population yoo xam ne dañ cee dugg mu def leen ay anglais ñuy làkki anglais waaye xam nga ne Angleterre fi anglo-saxon yi biñ demee ci biñ jógee ci nooru Allemagne bi dem Angleterre yàggut noonu waaw fekk fa culture ak mooy latin yi ndax booba jamono booba romain yi ñoo fa colonisé woon romain yi bi seen nguur gi daanoo lañ fa jóge léegi nag ci la anglo-saxon daa dem tuxu foofa waaw bi ñu fa tuxoo def fa ay dëkkaan yooyu saaru dëkkaan nga xam ne dëkk bu ne ak buuru boppam noonu lañ fa def waaw ba mu yàgg ñi ñuy wax fay kong yi dikk fekk leen fa fay kong yi ñu demaat ba mu yàgg ci ñi ñuy wax Normandie yi ci la fay kong yi génne sax naa dafa gudd Normandie William Alfati nga xam ne ñoom bi ñuy jógee France nii di dem Angleterre booba ay français la ñuy làkk dem nañ ba nekk ay français ndax fay kong yi ay xaaj la ñenn ñi ñëw Angleterre ñenn ñi ñëw France ñenn ñi dem fii Russie nekk tey mooy suédois yi la mooy Scandinave yi foofu noonu da ngay gis ne biñ tuxoo Angleterre rek léegi nag ci la làkku anglais bi daal di juddu commencé di làkk booba
léegi nag ci la commencé làkku anglais bi di tasaaroo ba fi nekk nii mooy langue bi gën a yaatu ci àddina bi fi nekk nii loolu li ko waral mooy daa ubbeeku tëjuwut waaye làkk bu tëju rek day dee li waxe ci pulaar xam nga pulaar moom ku nekk ak na nga koy wooye am ñoo xam ne fulaani la ñu fulaani ñii pullo ñii pulaar ñii fulaadu ku nekk na nga koy wooye daa bëri ay tur maanaam xeet wu ne am na nu mu koy wooye léegi nag yooyu xeetoo ca làkk wa waaye bu dee xaal pulaar moom xaal pulaar mooy ñi nga xam ne nii ñoo nekkoon ay wolof ca Fuuta nekkoon ni séeréer nekkoon ni mandeng nekkoon ay yeneen i xeet daal léegi nag bi nga xamee ne Kuli Tengala ñëw na Kuli Tengala ba ñëw na ba soppi turu tekkuruur bi tuddee ko Fuuta léegi nag ci la nit ñi nag forcé nit ñi nag ñuy wax pulaar wane man de xaal pulaar la damay wax pulaar xaal pulaar la damay wax pulaar waaye boo xoolee ñuuñu moo tax nga gis Fuuta ñenn ñi xaal pulaar yi ñenn ñi séeréer lañ cosaan ñenn ñi pulaar ñenn ñi séeréer ñenn ñi mandeng ñenn ñi wolof waaye ñu ngi làkk pulaar boo laaj ñu ne man xaal pulaar la moom la ñuy wax tukkulóor baat bi dañ ko yàq waaye tekkuruur la tekkuruur léegi yow loolu man de ab tik maanaam tey jii ñun la man de saa Tuuba la wala man de maa ngi dëkk Gambie wala maa ngi dëkk Louga maa ngi dëkk wërëb sàngam léegi nag bu njëkk nag looloon nga ne man maa ngi dëkk tekkuruur man de ab tekkuruur laa tekkuruur yu léegi nag ñu di ko yàq ba nag tukkulóor mooy ñi dëkkoon Fuuta te Kuli Tengala dikk soppi tur bi tudde ko Fuuta waaye tekkuruur la tuddoon waaw boo gisee téeri arab yi bëree bëri tekkuruur la ñuy wax ñoom tekkuruur moom la ñuy wax téeri arab yi bëree bëri ay Ibnu Khaldun ay al-Bikri yëpp ñoom tekkuruur la ñuy wax waaye jamono yi nga xamee ne Yaxya ibn Ibrahim al-Gadaali ñëw na di tuubal Warjaabi moom booba tekkuruur la tudd waaye bi Kuli Tengala dikkee nag la ko soppi tudde ko Fuuta léegi nag mu forcé nit ñi nag ne leen da ngeen di wax pulaar wala moo andi xaal pulaar moo tax sant yu bëree bëri nga gis ko ci Fuuta boo xoolee seeni cosaan ñii mandeng lañ ñii wolof lañ ñii séeréer lañ waaw moo tax nga gis ku fa sant Ngom di wax pulaar sant Taal di wax pulaar gis ko sant Seen wala mu sant yu bëree bëri daal yoo xam ne ni dañuy wax pulaar waaw yooyu dafa am nga xam ne kon sant yi maanaam moo tax sant ni nga ko waxee ni la amee sant deesu basé wu ci sant sàngam rek dafa bokk ci askan sàngam sant sàngam daa bokk ci askan sàngam non li ma ko waxee léegi langue day jël di joxe waaw maanaam da ngay gis koo xam ne nii santam am na fu mu cosaanoo waaye doonatu ko léegi ndax aw làkk daa am culture boo xam ne nii mooy dugal ci aw làkk da ngay dem ba jël maanaam tey ci misaal da ngay jël culture wolof di wax waxiinu wolof ni wolof yi waxee ak ni ñuy doxali seen doxalin yooyu moo lay boole ci làkk wi nga xam ne yow aw sant moo tax sant wi moom yi dem ba nga xam ne nii ñaan la yow de noo sant nga nangam jàpp ne sant wu rek léegi dafa cosaanoo ci weneen làkk mën na faa cosaanoo waaye doonutoo ko ndax nit ki la muy wax nga xam ne moom ay maamaati maam loolu la wax mu di ko wax moom làkk woowu la làkk wu lay moom la waaw moo tax di ràññee yu dafa am solo léeg-léeg wolof it moom ci boppam mooy xeex boppam kenn du ko xeex mooy xeex boppam ndax dafa am loo xam ne nii maanaam tey ji boo bëggee segg wolof ci aw sant boo ko bëggee segg da nga dem ba dootoo dese lu bëri ndax li nga xamal ne da nga dem ba dootoo dese lu bëri mooy bu fekkee sant woo jël rek ne nangam la woon sant woo jël ne nangam la woon xam naa wolof la muy dese lu bëri tuuti lay dese tuuti waaw ndax li ko waral mooy segg gu ëpp segg moo tax gannaaw làkk moom ubbeeku na ba ñu bëree bëri dugg ci
bis ko seggee rek ma ne sant sàngam ci askan la bokk askanu sàngam sant sàngam ci askanu sàngam la bokk sant sàngam ci askanu sàngam la bokk léegi wolof lan lay dese day jeexal tàkk. kon nag nit ki ci misaal tey jii da jox la misaal ci santu ka cosaanam pulaar la tey jii am nañu sant ka ñoo xam ni xamuñ dara ci pulaar muñ ko làkk maanaam lu mat juróomi téeméeri at tey man samay maam mën naa wàññi samay maam lu mat juróomi téeméeri at kenn làkk ko ci pulaar kenn ku ci làkk pulaar amul ñëpp ay wolof la ñuy wax te ku kan moo leen mën a génne ci wolof kan moo leen mën a génne ci wolof ay wolof la ñuy wax maanaam wolof mooy làkk mooy demee noonu làkk day jël di joxe day jël fee boole ci biiram waaye nag dañuy jël ci moom it nag waaw dañuy jël ci moom ni muy jëlee ci ñeneen nu lañuy jëlee ci moom moo tax nga gis ko sant Guèye wala ko sant Njaay wala ko sant Jóob wala ko sant Jaw wala ko sant Faal ko sant Jeng sant yu yëpp nga gis ko moo ñoom it ñuy làkk yeneen làkk looloo ko waral maanaam ni muy jëlee ci yeneen sant yeneen askan yeneen xeet dugal ci boppam noonee lañuy jëlee ci moom it day jël ci moom it dugal ci boppam loolu la moo tax ma ne làkk day jël di joxe waaw moo tax aw làkk it toppatoo ko dafa am solo defar ko ba mu baax dafa am solo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu